alhamdulillahi mujaddidil a'waam aaman ba'da aam wa salaatuhu wa salaamuhu ala al-mab'uuthi rahmatan lil aalamiin wa ala aalihi wa saxaabatihi at-tayyibiin at-taahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn diine ji TV di ko wéttalikoo fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di boolee te juróomi baat yi dul xewi, juróomi baat yi dul sàppi, tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël nuyoo boobu di ko gungee ndokkeel jëmee ko ci mbooleem jullit ñi ci at mu bees mi di atam jullit ñi bokk ko dugg tabaarakallaahu di at mi yàlla jagleel jullit ñi ciy tënkuwu ci attey weer moom lañ bokk ni dugg maa ngi leen ci ndokkeel di ñaan yàlla nañ ko bokk jeexal ñun ñépp ci wér, bokk ko jeexal ci sutura, bokk ko jeexal ci dolleeku gëm yàlla, bokk ko jeexal ci dolleeku wërsëg, bokk ko jeexal ci sotteeku teraanga yu amul lim ci yéen ak ci ñun ak ci mbooleem jullit ñi. yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def. mu mel ni ab jullit bu nekk su ko yàlla xéewalee ba mu jeexal at mu màgget war a dugg ci at mu bees dafa caa war a jëlee ay jàngat goo xam ne walla jàngat yoo xam ne dafa ko war a jural ay njàqare. ñetti jàngat la ci war a jëlee, ñetti jàngat yépp jural ko njàqare. jàngat gu njëkk gém ci war a jëlee mooy ne sama dund bi de wàññeeku na lu mat 300 fan ak juróom-benn fukk ak lu teg. sama dund bi wàññeeku na ko. waaw lu ca des nag ñaata la, te lu ca des kat dañ la koo nëbb. su boobaa loola war naa jur ak njàqare. ku yàlla nattoon nga bari soxla, bari ay procès, jëloon sa alal def ko ci compte banque, ñu jékki-jékki ni la sa compte banque boobu retiré nañ ci 300 maanaam million ak juróom-benn fukk ak juróom wala juróom-benn fukk ak juróom-benn muy 365 jours te waxuñ la nag ñaataa des ca compte ba. te ànd ak loolu lépp yaa ngi procès yu dul jeex, bor yu dul jeex, bëgg-bëgg yu dul jeex, sémb yu kenn mënta matal. soo amee xel war ngaa jàq ci wàññeeku googu ak lu ca des. ñaareel bi war ngaa jàqee tamit ne waaw nu mu wàññeekoo de ñaar rekk la: topp yàlla yu néew ak mooy yàlla yu bari. loolu tamit war na laa jural njàqare. man nga ne ñetti téeméeri fan yeeg juróom-benn fukk yeeg lu ca tegu bu ca nekk sama juróom-ñaari cër yi sama borom sant ma naa ko wat, tàggat ko ba topp ko ci, góor-góorlu ba takk cër yi bu ma ko ci moy, ndax waruma dimbandikoo wërsëgam di ko moy, waruma dimbandikoo jàmmam di ko moy, waruma dimbandikoo xéewalam di ko moy, waruma dimbandikoo suturaam di ko moy. juróom-ñaari cër yooya tolloog juróom-ñaari bunti safara yi soo ko takkee ba moyoo ca yàlla mucc ca juróom-ñaari bunti safara ya. boo ca sàgganee nag tekki juróom-ñaari cër yi boyal leen ci li leen neex saytaane, neex sa bakkan, mu dugal la ca juróom-ñaari bunti safara ya. yàlla wax ne laha 7 abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. juróom-ñaari cër ya mooy lan? bi ci gën a garaaw mooy làmmeñ, ñaareel bi ay bët, ñetteel bi ay nopp, ñeenteel bi ay loxo, juróomeel bi awra,
juróom benneel bi ay tànk juróom ñaareel bi bu la neexee nga ne xol yonent yi moom tënk ko ci ñaari cër ne bopp ak lim làq waaye mu ne biir ak lim làq bam ne bopp ak lim làq rek bopp bi moo làq làmmeñ wa bopp ba moo làq bët ya bopp ba moo làq nopp ya bam ne biir ak limu làq biir bi moo làq xol ba moo làqaale tamit tànk ya xataa moo làqaale sax awra ba moo tax moom noonu la ko waxee al rësu wa maa hawa ak al batnu wa maa hawa yii nag di juróom-ñaari cër yi la sa borom sant ne topp ma ci inna sabaa wal basara wal fuaada kulla ulaay kaan anu masulan topp ma ci te nga góor-góorlu tamit ba bu ma la ci dimbale tabaarakallaahu ci wér ci jàmm ci sutura ci jàmm ci xéewal nga cay dëgërloo di ma mooy ngir ñàkk jom su boobaa mënoo mucc mukk ci juróom-ñaari bunti safara ya nga seet ne man de ñetti téeméeri fan yeeg juróom-benn fukk yeeg la ca tegu li ma ci mooy yàlla ci làmmeñ kenn xamut ni mu toll cey li ma ci fen cey li ma ci jëw cey li ma ci xaste cey li ma ci gaaral cey li ma ci wax lu hóorut te la ca gën a garaaw muy fen Mawlaay Xaaji Omar xalifa bu tedd ba dafa daan wax ne mooy tandiku leen fen ñu ne ko lu tax mu ne xat mu jot yàlla benn bàkkaarab fen rek lay jéggale yow nag su fekkee année bii ñi génn li nga ci fen lu mu néew ëpp na juróomi junney fen foo jëm musiba tàbbi na ci sa kaw te aras li muy rëy ñaar rekk moo ko mën a yëngal mooy fenu jullit ak bàkkab jullit ci kàddu yàlla gu màgg ga di laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ñaar yi rek moo mën a yëngal aras bu ko jullit bi waxee ci tudd yàlla bàkk ko aras jaayu yàlla ne ko doo dal mu ne ko duma dal mukk lu dul dangaa jéggal bàkkaar kii la tudd bàkk la te nga xeeyoo bàkk waaye tamit bu jullit bi fenee aras maanaam yëngatu yàlla ne ko doo dal mu ne ko duma dal mukk lu dul dangaa duma fenkat bi ndax allah laanatullahi alal kathibina loola laa bëgg nga wàccee ko ci fenkat yi te xam nga ne fenkat yi dañoo bëri ci jamono fen yoo xam ne nii amul benn sëslaay nit ñi seen mën a kàcc yóbbu na leen sax dañ léeg-léeg ñi publier tàggee ko deexul jékki-jékki rek sànni ko ci internet bi te boo jëlee source du am delluwaay léegi-léegi ñi koy yàq deru nit ba kooka ay doomam mënatuñoo dem école ay soxnaam mënatu do dem marché te boo toppee cosaan la dara amu ci léegi-léegi ñi koy yàq nit ki ba mënul xëy mënul feŋet ci ay mbokkam te lépp boo ko seetee ay montage rek ak dagg kole de montage dagg kole kon yaa ngi bëgg gàcce ci nit ki ba yaa ngi koy sosal loo xam ne war na dara nekku ca kon bëgg nit ki tàbbi ki sa toroxtaane dana yóbbu nga jonkanu ko pour bëgg mu toroxlu ba far yàlla nattu la sa jonkanaay googa toroxtaane fekk la ca kon dama ne làmmeñ rek bu amatoon benn bàkkaar lu dul kàcc rek war nañoo tiit ci at mi passé ñaata kàcc ci am daf man leer na ma nàññi ne suñu réew mi di Sénégal waat naa ci yàlla buñ xëyoon jaayante ne ba ngoon jot bu kenn fen benn fan ñaari fan ñetti fan bu ñu ko xamee réew mi yépp dana naataange loolu la gën a gaaw ci émerger réew mi plan émergent bi daal mooy plan wu ban fen rek bàyyi fen rek wallaahi buñ ko tëraloon nga xam ne wóor na le ko wax mu dana wax ne heure la xëy heure la wàcc dossier jàmbur boo téye la ca nekk nga koy wax fen du am ci fenn amul ci bureaucrate yi amul ci commerçant yi amul ci maanaam transporteur yi amul maanaam ci baykat yi amul timit ci homme d'affaires yi amul ci politiciens yi ñaari fan ñetti fan bu ñu ko defee réew mi développé loolu moom li may ñàkk xam-xam loolu mën naa koo assuré waaye bu ñu xamoon li ci fen di màbbu ci koom-koom li fen di yàq ci ak mbokk li fen di jaxasi ci ay àndandoor li fen di yàq ci ñaar ñu àndoon ko xamoon li mën a jur nga bàyyi ko taxat mu jot benn rek lañ la ciy jéggal loolu xalifa bu tedd Mawlaay Xaaji Omar moo ko daan wax yal na yàlla yokku leeram kon nga xool at mi ñaata nga ci wax lu duhul dëgg ñaata nga ci jëw ñaata nga ci xas ci bàkkaarab làmmeñ rek nga door a jël nag nopp ya sa nopp yi di son bu la yàlla jox muy carte mémoire bu la yàlla jox boo xam ne passé na sax ëpp na 8 siga ëpp na sax 16 ëpp na sax 30 siga wallahi nga ne waaw man ñaata son laa ci enregistré lu yàlla gërëmut ci déglu loo xam ne yàlla gërëmut ko
ma déglu ko ci ay fen ci ay jëw ci ay xaste ci ku ñuy yàq deram ku ñuy rambaaje lépp ma jël carte mémoire yàlla bii nga xam ne du fees fekk deewuma di ci enregistré lu yàlla bëggul ñaata la nga door a xool bët muy caméra bu la yàlla jox di mën a gis lu sori di mën a gis mu leer naññi ci ni nga ko bëggee te wax dëgg yàlla courant bii bu weer dee ñu indi la facture ñépp a ngay jooy facture yi dafa seer rawatina weer wi passé weer woo ko jiitu lu ngi def ak nangam coow laa nga ne kenn xamul ni mu toll yàlla jox la nag maanaam énergie bu gën courant bi ngay utiliser nga xam ne tey man ngaa ñàkk courant bi di dund foo bëgg a dem fa waaye sa énergie bi di say bët boo ko ñàkkee foo demate dañ la faa yóbbu yow nag amoo dara looy njukkalee yàlla jël caméra am bi di ci caméra loo xam ne bëggul ku ko xool bëggul ku ko gis bëggul ku ko xool loola ñaata nga ci def kenn xamul ni mu toll tànk door a ñëw ci dox loo warta dox loxo ñëw ci téye loo warta téye awra bi door a ñëw ñaata not nga ci am lii lépp nga war a évaluer ci say juróom-ñaari cër yi ci année bi passé loo ci def damay ragal nag li nga ci def yépp buñ la jëlee not ya jox la ko ne bët de moom am nga ci 70%, làmmeñ de moom 90%, nopp de moom 60%, awra de moom 65%. loolu lépp ba mu jeex est-ce que kon buñ la wàcce de not ya doo wax la waaja waxoon ba mu taxawee ñi jàng ñu ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba mu xool ko rek ne maa li hadha al kitab laa yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. kon loolu lu ñu war a jàngat la ci at mi jàngat goo xam ne war nañoo jural njàqare ci liñ jeexalee at mi te li ci hëpp di ay bàkkaar waaye liñ jàpp ne sax ak topp yàlla la du ñàkk julli nañ ci xoor nañ ci joxe nañ ci asaka jàng nañ alquran jokk nañ bokk siyaara ji nañ borom xam-xam waaye seeti nañ sax ku feebar waaye est-ce que loolu timit li coow lay bari ndax yàlla nangu na ko loo ci xam loolu te war naa jural njàqare yow nag boo ci bijjlee bàkkaar yu dul jeex yoo xam ne wóoru la yàlla jégal na la koom déet nga def ci topp yàlla gu néew goo xam ne xamuloo yàlla nangu na koom déet soo xamee xel war ngaa tiit ci année bi jeex ci ba del siwaat tabaarakallaahu ci yow kon loolu jàngat la gu war a jur njàqare wàññeeku ñaareel bi mooy nu mu wàññeeku ñetteel bi tamit buñ ne année bi jeex na rek fukki weer ak ñaar dugg nañ ci weeru tam xarit kenn ku ci nekk yaa ngi évaluer sa alal pour war a génne asaka ñi def inventaire man de année bii laa commencé woon ci weer wii damaa war a génne asaka ñii ne man suma asaka ji danaa ci jënd nag ñii de danaa ci jox nangam man de bu ma seetee damaa daanu ñii ne man damaa yéeg ñii ne man de wax dëgg yàlla fi ma tolloon daaw rek laa tollu ren waaye noonu nga defee inventaire ci sa alal noonu nga war a defee inventaire ci say cër war ngaa inventaire sa cër yi de la nga war a njëkk a inventaire nag mooy jokkoo yi cey année bi li ma ci jokkoo yaakaar naa ne man fu mel nit ñi sax nit ñuy jokkoo ci seen bopp ak ci seeni morom dem na ba gën a bëri nit ñuy jokkoo ak seen borom jokkoo mbindeef yi dem na ba gën a bëri jokkoo ki bind mbindeef yi ba fu mel ni koo woo téléphone boo woo ñu ne la ne quittez pas moom daal ndeke ma ngay jokkoo rek may ko tuuti mu jël la dafay jokkoo mu wóoral nit ñi li ñuy jokkoo waat naa ci yàlla buñ ko jokkoo nag yàlla balaa ñoo dee ñu ñëpp nekk ay waliyu waaye xëy di jokkoo ba ngoon gi jot ci la ñëpp nekk parce que ne quittez pas rek koo loolu la lay wax dafa kii mën a goo koo jël may ko tuuti mu jël la rek fe ak a yellanti woon jokkoo jooju xamoon sa digganteeg sa borom kon di mu gën a baax beneen bi tamit booy xool nga inventaire évaluer tamit sa dugg yi ndax kenn ku ci nekk mi ngi yore ab téléphone am lu mu nekk xale yore ay groupe di dugg koo laaj na ko seetal ma diw damaa bëggoon ñu ne ma pourtant léegi la génn ci groupe bi de kii nga xool ñu ne pourtant bi mu génne léegi 30 minutes la moom de dugg na tey ñeenti yoon kii ñu ne dugg na tey juróom-benn yoon waaye est-ce que di dugg ci groupe yi ak a génn juróom-benn yoon juróom-ñetti yoon fukki yoon ci bis bi te boo ko laajee kañ nga gëj ca jàkka ja ndax dugg nga subaak léegi ci jàkka ji wenn yoon mu ne déedéet man àjjuma jël laa gëjoon ca jàkka ja te ba may ñëw sax damaa tardé damaa fekk ñi taxawal ma jullee ci biti di dugg ci groupe yi rek te doo dugg ca jàkka ja kooku tamit jar naa inventaire yow seetal ñaata groupe nga dugg ci année bi ci 365 jours yi seetal ñaata vocal maanaam nga envoyé ak liñ la envoyé ñaata son waaye tamit ñaata image nga lire
ak yi nga xam ne yaa ko yónnee ñi liir ko partagé ko nga jël loolu fexe ko évaluer ak li nga jokkook sa borom ca julli ya ca jàngal Quraan ya ca teewlu yàlla ya ak nga fexe tamit évaluer ko li nga dugg ci jàkka ji ci année bi ci sa dëkk bi wala fi nga nekk ci quartier ba su boobaa nag da nga xam man kat damaa yéegam damaa wàcc damaa xéesam damaa baax yooyu yëpp boo ko jokkoo boo ko defee da nga ci xam dara. waat naa ci yàlla am na ñoo xam ne li ñu vocal ci année bi boo ko doon seet ay millions yi images yu ñu jël ñu photo ko seen bopp tasaare ko mbaa ñu photo leen ko ñi liir ko partagé ko waaye tey boo ca seetoon cey la ca jokkoo yàlla ak a néew cey boo ca seetoon lañ dugg ca jàkk ya ak a néew kon boobu année perdal la pertement la tamit bu rëy rëy ci yow te Xasan dafa daan wax ne saa yoo jàngee alquran rek yàlla moom mi ngi jokkook yow saa yoo jullee yaa ngi jokkook yàlla almusalli yu naaji rabbahu kuy julli ma nga déeyaaleeg boromam mais kiy jàng alquran moom yàllaay wax ak moom su boobaa da nga seet yow année bi ñaata kaamil laa ci wàcce ñaata laa ci naafila ñaata laa ci jàng xool ko ñaata laa ci jàng te dégguma ko te maanaam te xooluma ko ndax suñ mag nga ñetti kaamil lañ xamoon ñetti kaamil yoo xam ne benn du tardé benn bi dañ koy jàng te di ko xool heure bu ne fu ñu xem rek ne fii lañu xem tey beneen bi dañ koy jàng te duñ ko xool beneen bi dañ koy naafila nga xool sa ñetti kaamil yi benn tardé wul ci su ko defee bu année bi jeexee 365 jours yi nga ne yi ma ci naafila de alhamdulilahi rabbil alamin mën na 300 kaamil yi ma ci jàng yi ma ci jàng te xooluma ko mat na 400 yi nga xam ne tamit dama koo xool mat na 600 boo wàccee lépp nga boole ko lu mu néew mat 1000 kaamil loo yoo wàccee waaye wat naa ci yàlla xam na ñoo xam ne bi année bi commencé ba bis ni ki tey xam na yataak suuf sax jànguñ ko daal kon liñ jokkook mbindeef yi moo ëpp liñ jokkook seen borom liñ dugg ci groupe yi di partager ak ñi leen di partager moo ëpp liñ dugg ci jàkk ji kon fu ñu jëm kon ñett yi lañ war a jàngee ci jeex ak at mi wàññeeku suñ dund bi muy suñ compte banque bi te xamuñ lu ca des te ñu bëri ay projet loolu bëri ay mbébét yu ëpp suñu am-am ñaareel bi nu mu wàññeekoo topp yàlla yu dul yu néew yuñ xamul yàlla nangu na koom déet mooy yàlla yu dul jeex yuñ xamul yàlla jéggal nañu koom déet ñaareel bi mooy def inventaire mais biñ inventaire dañoo perte ndax yëg nañ ne liñ jokkook suñ moromam mbindeef ci at mi moo ëpp liñ jokkook suñ borom mi ñu bind su boobaa nag yépp bu ñu dalee pertement am na weer wi ndeysaan soo ko jàngatalee rek da ngay yëg ne yàlla def nañu ci mais da ngay yëg ne yàlla defal nañu ci danaa ñëw nag ci def googu ak defal gi ca tëjëg waxtaan bi waaye weer wi nga xam ne ci la Abraham màngoon ñayam ya ñëw yu toj si kaaba gi maanaam weer wi boo ko seetee booba ak fi yonent bi juddoo borom xam-xam yi gam-gamle dañ ne juróom fukki fan la juróom fukki fan boo jëlee tam xarit diggi rek gàmm moo tax kon juróom fukki fan lañ ci teg sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si àdduna boobu taarix la woon bu jege ñi ko daan taarixalee ci ajam yi Abraha ajam la woon nit ku ñuul la woon waaye teg na nit ñu ñuul ñi gàcce goo xam ne ba yowmal qiyaam maanaam du teggee ko ci kaw nit ñu ñuul ñi moom ak asxaabul uxdud ki doon rey asxaabul uxdud ba alquran ne maanaam qutila asxaabul uxdud an naari zaatil waqud idhum alayha qu'ud ñaar ñi gàcce giñ teg maanaam nit ñu ñuul ñi ba péncam yàlla du teqalikook ñoom muy Zu Nawaas moomu doon lakk chrétiens yi ak Abraham bon mii ne da doon dem di tëju kaaba gi ñoom ñaar ñëpp nit ñu ñuul lañ seen mbon ya yàlla tudd ko ci alquran kii alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil kële moom ca suratul buruj qutila ashaabul uxdud annaari zaatil waqud léegi booba mooy taarix bi gën a jege arab yi daan ko taarixalee ci di ko taarixalee ci ajam yi waaye am na bu ko jiitu woon daanañ taarixalee tamit ci maanaam taxaw ak nguur ak askandar mi nga xam ne nag mooy askandaru saani nekkoon taalibeeb arsata taalis kooku fii nguuram gi taxawee ak fii yonent bi ganesee àdduna waa laskandar googu mi ngi tolloog juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett maam xalifa tënkee ko xafdin xaama xafdin xaaloon ko 8 la fa 80 la
ra googu ñu tomb maanaam 800 la muy 888 booba seen nguur ga taxaw na ko ba pare yonent bi door di juddu boo ko jëlee ci maanaam ama askandar waaye boo ko jëlee nag ci fii askandar génnee àdduna askandar moomu nga xam ne mooy taalibi Arsatalis fi mu génnee àdduna ak fi yonent bi ganesee àdduna 49 ans la dafa fi mu deexee ak fi yonent bi ganesee àdduna ñeent fukki at la ak juróom-ñeent kon daanañ taarixalee foofa waaye daanañ taarixalee tamit ci milaadu Isa juddoo yonentu yàlla Isa boo ko ci seetee 570 la lay jox waaye kon yii yëpp ay taarixi jàmbur la yoo xam ne julli ñi dañ ko doon jëggaani waaye keroog ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama ñëwee ci di def gàddaay si fekk am na juróom fukki at ci dundam ak ñett Ali ibnu Abi Talib dab si ko ca kër Kulsum ibnu Hadmi ci la ko wax na ko nag léegi taarixalal atam gàddaay mi nga bind ko foofu lañ commencé nag taarixale ci atam gàddaay mi gannaaw si gi yonent bi génn àdduna ba am ci biir suuf fukki at maanaam gàddaay gi am na fukki at ak juróom-ñaar booba am na ci biir suuf daal juróom-ñaari at Omar ibnu Xataab tabaarakallaahu toog ci xilaafa gi booba Omar ma ngi ciy def ci xilaafaam gi juróomi at yu teg ay weer ci la nag ku ñuy tuddee Abu Musa al Asari yu yónnee ko ab leetar ne ko daal dañuy jot sa leetar yow buur bi te leetar bi duñ ko date duñ mën a xam ne année sàngam la léegi nag tey ñoo ut suñ data bopp ci lañ nag d'accord saxaaba yi def ñetti xaaj ñii ne nañuy date ci juddoog yonentu yàlla Muhammad ñu ne déedéet loolu dafa ndoxe ba ëpp ndax loolu toppandoor chrétien yi la nga xam ne dañuy date ci